baar yu wér ak fu ngeen mënti nekk. Baba Ndiaye mbaa yéen a nga ca xale yu ñuy siif di leen sàkku te tonton saay-saay di def lu nu mel waa lu tax duñ leen jébaane docteur Ismaïla Sène di psychologue ci enquête ni xale yi kay danañu wax waaye nag ak seenu manière mag ñi wala seen waajur yi seen bopp kon ñoo war a xam xale yi lan la ñuy wax ak nin ko war a décortiquer ngir ñu mën a xam nan la ñuy réagir docteur Ismaïla Sène yamu ca ndaxte nee na viol yeeg siifaate yeeg dañu ko war a waxtaanee ci l'école yi ndax warta nekk sujet tabou Ami Sakho xam-xamam màcc jëm ci wàllub yoon justice ci mim réew ni léeg-léeg xale yi lànk kaare ne duñu jàngi ba noppi di jooy teg ci kon waajur yi seen bopp kon ñoo war a jéem a xam xale yi lan moo tax ñu ne duñu jàngi ba bënn seen i bët di jooy docteur Ami Sakho ne waajur yi nag ñoo war a jàngat lan moo nekk ci ginnaaw jooy yooyee waaye déedéet duñu ko def de ñoom waajur yi yat la ñuy fàq tàmbalee duma gune gi te duñu xam dëgg lan moo sabab jooyu gune gi laas ne lu yées benn ay bés ginnaaw coow li jolli ca Dakar Sacré-Cœur jëwri gu ñu dénk wàllu tàggat yaram gi ci Sénégal Matar Ba àdduna ci ne li xew ci Dakar Sacré-Cœur mëne su ko nangu ci mim réew te yoon war na si def liggéeyam ba mu jeex tàkk waa Dakar Sacré-Cœur ne noppi nenu ngir collaborer te lépp loo xam ne yoon laaj na ko ci mbiri danañ ko def enquête ne li mu doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi amee coronavirus mu ngay gën a law ca Wuhan te mu ngi xël di doon musiba ci kaw askanu Chine loolee tax ba maître Abdoulaye Wade di sàkku ci nu mu gën a gaawee doomi Sénégal yéen nekk ci Wuhan rawatina ndongo daara yi ñu delloo si leen ci Sénégal La Tribune ne maître Abdoulaye Wade jël na position de ba noppi di sàkku ci doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ca Chine ñu delloo si leen ci réew mi te lépp loo xam ni matuwaay la état bu Sénégal war na ko see jël maître Abdoulaye Wade yemu ca ndax moom góor gi national la ñu fekk ci source muy jàngal compal nan la ñu war a doxalee ci mbir mi ba delloo si doomi Sénégal yi ci réew mi te coow di jib Le Quotidien ne maître Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade sàkku defam lenn la mooy fukk ak ñetti étudiant yéen nekk ca Chine dikk ci mim réew ndaxte nee na sa kër guy tàkk doo tara xalaat jëf rek a ci war ngir fay daay gi Sud Quotidien ne maître Abdoulaye Wade njiital soppi ma ngay dankaafu njiitu réew Macky Sall ndaxte nee na du yoon mukk ñuy bàyyi doomi Sénégal yéen nekk ci réewum Chine seen waajur xarit yeeg njaboot gi di soobu ci njàkkare gu la kenn mënul la nettali Walf Fadjri ni góor gi national ma ngay dankaafu njiitu réew mi ba noppi teg pression ci kaw njiitu réew Macky Sall ngir mu delloo si doomi Sénégal yi fii ci réew mi yéeglekaay bi ne fukk ak ñetti étudiant ya nekk ca Chine maître Abdoulaye Wade dugal na cib xoromam ndaxte nee na li war jamono ji état bu Sénégal mooy delloo si leen ci réew mi critique ne ndaje waxtaan gu yaatu CEDEAO sumb na ko ci lu gaaw ca Bamako ngir doomi Afrique yi ñu delloo si leen seenub dëkk laas ne secteur pétrole ba gaz bi ci Sénégal ci yëngu-yëngu dëgg la nekk maanaam ci kaw gàttal ci guddi gu bët setagul la nekk Vox Populi ni statut spécial bi nu bëgg a samp ci Ndakaaru lii moo xaajale xaat ay farandoo Macky Sall ndax muy Alioune Souane nekk ci LDR Yeesal bu Modou Diagne Fada ak Ibrahima Sène bu PIT ñëpp danoo xotti xatet mbir mu ni mel ndaxte ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg keneen ku ci àndul lànk carré ba tëdd ci naaj bi mooy Barthélémy Dias maire Mermoz Sacré-Cœur ne bile dogal gu ëpp la te nag lu ëpp tuur Barthélémy Dias ne benn dëkk kott moo yeyoo statut spécial te dëkk boobee mënta romb dëkk bu tedd ba Touba Mbacké laas ne dialogue national bi taxawatina ndax gàddu gi nekkatul benn diggante l'opposition bi ak majorité bi te la leen boole mooy cumul de fonction yi maanaam nekk njiitu réew ba noppi nekk njiitu parti ñu bàkku jëm ci làmb ji waxtaanee jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé ak Luc Nicolaï mu tëgg combat bi nga xam ne jamono ji mu ngi ci loxoy yoon négociation itam dematul dikkatul lépp a taxaw yëglekaay bi ne kon bi le combat boo mayul danañ ko dàq ba jëmmi jamono raay ba ne feeg Luc Nicolaï ma nga ci kaso bi combat bi du am ndax moom Luc Nicolaï kott moo mën a décanter bi la situation te budul moom jàkkaarloo bi dina jafe loon ngir ñu tëgg ko ci mim réew laas ne musiba dëgg moo am ca Rosso ndax ab tuutànk bu am ñeenti at lanu takk violé ko ba noppi faat ko da ngay seet loolu rek